Assalamualaikum, assalamualaikum. Cheikh Diagne Nar leen di ziar sama waa groupe sama waa kër waa VIP Mame Cheikh tous les membres daal maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen bëgg yéen ñëpp cat ba cat bàyyiwuma kenn waa di leen bëgg bu baax a baax ci suba si nag seen mbokk seen xarit Cheikh Souaré mooy wax ak yéen tey waa tey moom lii ñoo ko jagleel Cheikh Diagne Nar quoi mu nekk sun mag bu baax nekk sun grand bu baax sun grand bu amul benn problème grand bu woyof waaw grand bu ñu téye ñun ñëpp sax waaw ñoo ngi koy ziar baax a baax di ziar tous les membres daal waa VIP ñëpp ñoom Pape Sène bëgg ndongo di Thiam Ngañ Njaay soxna Nabu Mbengue Seck bàyyiwuma kenn daal maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax waaw Cheikh Diagne Nar nag tey la sa bés yow tey la sa bés dellu si ngi lay wax joyeux d'anniversaire waaw di la ñaanal bu baax a baax yàlla na ko feete ay at yu bëree yàlla na ko feete ay at yu bëree bëri waaw nga ànd ak jàmm ànd ak yokkute am xewal yu bëree bëri ñu fekk ko ñun ñëpp waaw yal na la yàlla defal jàmm ak xewal ñu ngi lay ñaanal baax a baax yal na yokkute gi jëm kanam waaw yal na yokkute gi jëm kanam nga feete ko ay at yu bëree bëri daal bég nañ si yow kontaan nañ si yow bu baax a baax kontaan nañ si yow bu baax waaw kontaan nañ si yow bu baax démb nag gis nañ li ngeen def dem kër soxna Nabu gana si ko xam nga waa affaire bu nice seetaan nañ ko kontaan nañ si bu baax a baax kontaan nañ si bu baax ñoo ngi leen di bëggee daal yéen ñëpp ñoo ngi leen di bëggee waaw Cheikh Diagne Nar jëral loolu yaa ko moom waaw jaajëf waay kontaan nañ si yow bu baax a baax nag macha allah.